tir bourrée avec un rambo barri qui est remetti mes préaux. Avec tes disquettes, tu 10 jours dans des pertes de poids. Avec les cox bir, dire tac de taille fine, le sol moutegou. Tes disquettes de tes miracles. Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guest ou bahamlingen sur le mot andil. Trois types de savon Matisse, savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, ça y tâche, ça y imperfection, yep, de gamme cheveux. En 7 jours, tes cheveux poussent. Oui, en 7 jours. Ça cara au goût de moufadil, tagle la de pour problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Tchouraï, tchouraï, kergi, kergi, khaï, merni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikin Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Moussa, non, non. Tay nak dama la soxla won te li tax ma bëgg wax ak yow moy ayda ko xamadi la respecté wul nit ñi na defarat togayam te xamni goor ñent jabar war nako ñew ci bis bi mais di def lu ko neex mais teggu ko fenn sa jabar ji xamadi na nak rewna ba ci kanam yalla te nak na nga wax mom te jël ses décisions fofu nak la yam jël ses décisions te xamni ñaari jabar nga yor legi fo nga yamale xam noy def xam foy taxawé wa li musa ko gis han ñew def lu ko neex ci xew mi tondo non nabu man mi ko jëlé sen loxo dina ko sam bu baaxa baax ay de nak xaju balkon la day beuw rek du defé dara te duma ko may nak muy def nak sudul nonu nabu duma ko may na sen xel dal nima ko waxé rek deggul waat ak la man ci jëfëndum defu en tout cas xam ma ngi jéggul waye bu yabo nga xamni nak dañu la yakkar dañu la wolu inshallah yëkëti nitaku nopam may lako kon da nga ci bay sa war bu baaxa baax mais li mais man dama daan gis sax nit buñ la takalé wuji nga jappalé sa borom kër mais ñëw di def lu ko neex mata di rek lim def dem nakar na mba ci kanam yalla baax jëlé jëf té nak ku may tejé sama kat na bayyi menacer mi def da mo xamne nak ko uppeli mbokk mëno ko jëw da nak na xamne lu ko dal mom la duñ ci yekki de bu soobe yalla fofu rek la yam non duñ ci yekki bu soobe ah lool rek la lay wax mom kam dina ko gérer bu soobe yalla baxna am ngeen problème jërëjëf jërëjëf merci wayo ak sey moy fi tay waxlu dara a part ay waxu ayda waxu musa rek mom lo rek moko inquiété mais mom ñu ci jamm say ni waxu gisu fanni def melni ko stressé la poni sibna dara wala non non comprendre dara sibul sibul heureusement mais te sax yow mais fanni da nga tok rek cool ni dal la lu xew mé dafa do ma stressé ni jaay li ni sama bob bi yépp né tok ni am ci nek ci ay stress ligéy wo té ci magasin xalaat fi ndax lan lu xew jaay lool lepp bob tranquille mo koy def sama bob bi mo tranquille na bu lu xew ni fi xew yépp rek ci stress bi rek té sa xana xamo solna sama dal sétina Moussa waxtan nak mom surtout ci problème Aïda. Waaw. Parce que Aïda dafa ëpp trop bit ko don doyé. Aïda rek. Hein? Néna ko nak ak lu mëna xew na jël ay matwayam ci Aïda. Aïda de dafa gul dara sax. Na jël ay responsabilité ci yow. Parce que dañ ko wolu doylo ko yakkar ko ñu may ko nit ak noppam. Yalla ba. Kon kay yow waroto am loy xala da sa xana xamone jek la ngay jek dañ ko tak tak la yow loy xala ni jay en parlant de sey bi tonton man may sama keur
fima nek ni man ma koy fay yalla setanuma amna ci luma japp man na yor sama bop donc man lima gis moy Moussa tok keureum di ay ñaari fan keureum di ñew sama keur gi di ay ñaari fan ñu nek ci jaamu parce nak loloy sama sutura man bumay daw gatcha di beugal sama bop sutura bané yey yaay dama dem fekk ji ayda pour nek bir keureum ayda mi nga xam tane rabu al sax ko tane han nek ak mom ci keur ben juromi fan man mo tey ayda xam lima andal ni jaay nabu yo suma la déggé waxi ragal rek nga fi wax ragal nga gis ni jaay si ni nga waxé ni da nga melni ko ragal ayda mais ayda djeg la ngay djeg ni jaay ragaluma ayda sama gatcha la ragal ayda nek ak mom ci keur ben juromi fan mo téré mu xam man lima andal lol sama sutural bonne kon multi milliardaire ñu may la borom keur moy sa khalifa lol bu ko sax wax mu jëm kaw lo am teel ben bat kep ngay sakku mu sa batu khalifa limay don sa khalifa tay mom sa ci keur Moussa bu le ne fete su rek man ma wola ba sama lamine djug mom mu fete su rek mom nga wara wuyti tonton yow man ma sey lol ngay soutenir ni waaw ngoy yon demal nga defante ji ay da djeg la ngay djeg demal nga won ko nugo gono ma don djeg li bar bi beug lembati mi beug demal nga sey d'accord baano baano madame kebe lay don yanna la jige ak jam nabo esa xamane ko yag ci tien fokk bak fek la fa wi no e munon mu ci man xam beugel gi mala yoral li mom nak ma lew dom satchu mala lebu mala fet mais nak ma lew Nabo, qu'est-ce qu'il y a? Il me wax ni dala neexul wala qu'est-ce qu'il y a? Bien sûr, nana ma kay. Wa pourquoi nga tripsi wu ni menu ko traumatisé wu wala qu'est-ce qu'il y a? Ne dara, t'inquiète pas. Vrai bakkan nga nak, xamul tax. Bu fekke ne waxu Aïda. Wu jek Aïda tek motax nga traumatisé wu à ce point. Oui ma, jël sa temps. Nabo. Lan lañ wax ci ñaarel xaritu jëkëram kon donc choix bi mako def té dama la bëgg té pour nit ki boko také bëgg ko dang koy aar ci ko ak ci suuf té lool dina ko def may doon sa sécurité té nga sa bakam bi moma gënal sama boss duma permettre kenn waxuma lak ay da muy am accès ci yow wala di wax quoi que soit lool t'inquiète pas d'accord ul jar na ngi tripsé wu ndiré sa bop ni té bu lolou wéso nak alu golo ci lexba qu'est-ce que tu veux dire par là nabo man dama bëgg marquage à la culotte bi tay mi football nak non la melone marquage à la culotte la grande bëgg nak eh nabo xam nga lolou mi signifier bon dama bëgg nga ñëw sey ci Moussa nak waxu sey ci do ko tek ci suuf Moussa xolal ñun ñaar fi day baax pour ñun ngay ñëw di ayé ci bébé bayal sa xel mu ngay fowé Moussa lu tak soxna bayiko kër wajurum wala bayiko appartement am su mu la takké dang may jégé ma yor la yoral la dila dundal té dila dundé tamit da ngay ñëw sési nek ak Aïda ci kër ga bu féké da ngay tit Aïda jarul ragal du am ci yow accès ñëwul nga tok sey bi té non la fay démé non nga ko bëggé ah bien sûr d'accord
Y a pas de souci. Benen bi di gëna neex tay nak mom. Sey bi commencé na de. Tay yow ya ay. Ay lan? Moussa nak tay mom préparé wu ma dara nak. Jarul préparé. En tout cas fi la fasiyene fanan tay. Yo. Ah bien sûr que oui. Tamit soxna la yor. OK, comme lool nga bëgg xam man lo bëgg rek bëgg na ko. Am mom ndax lu mo bëgg? La. Mais xol ndax 30 minutes ak tuti nuit. Bo ci graayé. T'es pas sérieux. Oui. Dama na wa commencé ñak sama karo. Si kimi ni ye ndax ñak topoto Moussa chatat ay tout mu reem medu jigen bu bon day magge do gor ni nak mangi don delu wat sama 17 ans yow baye ma japp la bu baye la rek nga xam ni lepp dekk la yi dam day ken du yow di mum baye di mum ni la fa nga ñew kër gi rek tok sey sey bi keen mais nak bi xam la la ragal Mon wax bi yépp limay ragal moy ma ñew sey ci ci kër gi wa wa Aïda xamné que man je suis déjà enceinte ci lo rek lay ragal Aïda du xam dara Aïda dafa musté way yow do ma bay ay lu mu tek ma tek ko xam nga ben affaire damay tek benen plan mon amour bo ñu yëkër ga wa demay lijeenti no demé Maroc bo demé tok fa so amé dom wa fu nga amé dom ma xamal ñepp prématuré la am dom dafa am prématuré mais lo c'est une bonne idée dé chet mon amour wa ul son duma baye kenn yaakal ma dund gi may dund ak yow té non la xé défé nexna Da war di gel da lu Salam ay wañi du nouveau mari Bi lang de gisuma lang ko gëna ris ci sama waji amana fen xamna yaay te di fen rek Fen yu mo miss la lay raconter ni nabu xam nga lolu Ad lo fi def Yow lay laaj lo fi def luma fi def ngay laaj jeul sila la fi def yow lay laaj Moussa lan nga fi def mais wër nga ma wara soxna nek fi fi la ayé tay est ce clair na ayé ayé du nonou ayé du nonou yow boy ayé do ma tagu sa soxna dama fekk si ayé wo fi lu may tag akuma ak yow lan la xama lan la talu sen bureau yi taluma ko dama dekk ak sama ay nawlé xama lan la bëgg nabu sumay waxati nga duggus dina la nox est ce ya ngay deg awma lu may wax ak yow moy sama xalam nga nan man sama dekkando ak sama naw Merde! Nabou? Non, bah, gagne-o. Non, non, c'est pas grave. On allait de réunion, on n'y est plus avec de l'air là, là-haut. Allez, allô! Allez, allô! Vous ma gagne! Vous ma gagne! Ne la touche pas. Moussa, mon mon étienne, tu es. Yo, d'un gros d'off. T'es l'imme la maille, il faut commencer à barrer. D'un gros d'off. Da ngay ñibbi wala ñibbi wo lool lay laaj da ngay ñew ñu dem kër ga wala demo ayda mané ndax da ngay dem wala demo lool lay laaj lool lay laaj oui ma vas-y dem s'il te plaît dama talu li ci kër looy mëna am jamm non vas-y avancé liib ya ko wara la buguma indi benn boucan sa kër wala ma fi indi benn bureau oui avancé li bu dul won nabu sax da ngay dem bu la léré rek muy sa jamm avance avance nalo bo Yow avancel Fen kat va Tchum Nous sommes fiers de vous offrir une sélection de design de plafond et de murs sur mesure. Nos experts en architecture d'intérieur travaillent avec vous pour créer des designs personnalisés qui correspondent à votre style et à votre budget.
Notre sélection de décorations d'intérieur vous propose une variété d'options pour transformer votre espace de vie en un lieu confortable et accueillant. Nous intervenons également pour la déco de votre boutique ou showroom. Nous sommes Adelux. Contactez-nous au 77 850 58 84.